alors bu ñu génnee ci premier cas boobu. Premier cas si. Le cas suivant, quand même, c'est Ya Awa. Ya Awa qu'on aime bien, hein, qui est une grande présentatrice, excusez-moi, di def lu nice TFM. C'est l'occasion de nuyu waa TFM yëpp, di fa nuyu ma aussi c'est suñu xarit. Alors, Ya Awa lan la def? Bon, Ya Awa comme niñ ko xamee ñun ñëpp am na ñoo xamante ni TFM ñu ko xamee mais ñi ko gën a ràññee fi nga xamante ni moo di infidèle. Man may wax ne rek. Mënoon na doxalee neneen wudu di dem ba Yoff di yóbbu ay bongo tamit. ñu xamante dëgg. Mais est-ce que Ya Awa moo fa yóbbu ay bongo? Parce que nit ñi aussi mën nañ sos mën nañ yokk nee nañ Sénégalais lu mu xam bu xamee benn da si yokk fukk muy 11. waaye yow man mënuma nekk ci vidéo boo xamante ni yow na ngay duggee ci vidéo boo xam ne ko fa woon ak defoo. Ah mais gars yi des fois dañu jël ay sa image dañu jël sa kanam kii ko montage. mais montage ñun xam nañ wooy montage xam nañ ko tamit waaye ñoom bu fekkee sa kër ngay tànn biir daa ko mën a tuddee ak ay bongo tamit. tànn biir tamit bul wax loolu tamit appel bi tamit tànn biir mënu fa xew loolu Ya Awa. mais bongo sa biir kër tànn biir daa ko mën a tuddee. parce que yow fee ñu woote fa yonent bi yow nga woote bongo da ngay tànn biir tamit. alors di fàttali ne appel bi nga xam ne mooy appel bi ñu weesu mooy 142e appel di wax ne ñaari at yi xaw ma benn at bi si ginnaaw kenn jotul féete foofu appel bi c'est l'occasion de saluer toute la communauté layène man c'est une communauté que je respecte et que j'aime énormément parce que seen message ak seen philosophie ak li nga xam ne mooy seen accoutrement lu ma neex la mais nag vraiment bongo mënoon na ñàkk quoi appel yi quoi parce que aussi tamit Imamul Mahdi ak ñeneen wootewul loolu message bi mu woote Ajibo Daay Laay la mu am solo et occasion la également mu nuyu sama xarit Aladji Man qui a fait un excellent boulot qui s'est transformé en véritable soldat et qui a fait vraiment de cet appel un endroit où on peut venir écouter du bon son avec de belles vidéos, très franchement. Aladji Man, Laura Aladji Man, on te salue au passage et puis dit le féliciter. Il s'est transformé en véritable warrior là-bas. Di ko nuyu parce que gis naa ko en personne te gisuma sax si appel bi. mais nag vraiment bu ñu waxee dëgg rek te yàlla rek tax. bongo maan yi aussi mun nañ leen invité foo xam ne mun nañ ñëw aussi foo xam ne invité wu ñu leen fa. waaw man bëgg naa ci gis gars yi dañuy yor bongo rek di doxantu di wër di fu am xew rek ñu ne fa surux dugg bu ñuy yëkkati sax dañ lay bett de telle sorte que voilà quoi xam nga aussi nit matul loolu mën na la yóbbaale te ku xam Ya Awa également gis nañ ni elle est respectueuse aussi tamit voilà. waa si mais balaa may ñëw ci bongo maan yooyu damay nuyu ki nga xamante ni mooy sama papa Mbagnoune Laye. qui est un exemple en fait. koo xamante ni man nee na royukaay la. man je peux dire que ni d'un côté man mooy sama royuwaay. parce que c'est un gars bien papa la ci biir papa yi donc je te salue di jégalu bu baax a baax ci nga ma ñëw ci appel parce que xawoon naa jagadi mais Ya Awa aussi tamit référence la. parce que ñun moo waroon nekk suñu royukaay en fait parce que c'est pas la première fois ñu dégg ay cas ci moom. parce que amoon na fi cas ak benn fii boo xamante ni nee na jox na ko xaalisam. mais loolu aussi du raison du raison que. si buñ ko cité rek buñ ko cité waatee rek. xam nga kooku tamit génne na ay preuve am. si parce que dem na ba kër Ya Awa toog ak moom ak frère am waxtaan mu jëkkati xaalisam jox ko. ba tey Ya Awa jour bi mu ko waxoon ba tey jii may wax ak yow mu vidéo produit diw bi. jox ko ki nga xamante ni moom mi ko joxoon xaalisam. tey ñu déggaat ko ci li nga xamante ni moo di bongo yi mu jël andi ko Yoff tamit yaakaar naa ne TFM war nañ xoolal seen bopp de. da nga jàpp bii passé TFM kaaga woon. mais ça c'est un tey Ya Awa c'est pas non Ya Awa aussi mu ngi TFM. mu mel ne nga nekk Sénéwood am loo xam ne yow la concerné. bëgg wax ne waa Sénéwood la. mais yow boo nekkee ci liggéey del boo nekk ci benn bërëb. soo defee dañ naan diw mi nekk fii. waaw parce que bërëb boobu fu mu jaar dina dugg ci tur dina dugg sa programme. turam dina ci dem waaw donc image dañ ko war image moo nekk lu grave gu ñu war a mën a protéger carrément. parce que boo demee ba am tur y a des choses yoo xamante ni waroo tee cee dugg. ce que je dis man je suis sévère sur ce côté parce que nee na nit boo wax ñu lay déglu. y a des choses yoo xamante ni waroo cee nekk. waroo di ko def.
parce que yaa awa waru def lu du joxe un bon exemple. parce que kenn jubul. mais nee naa sa dëngate nëbbu ko. mais c'est que instant bi li si graw mooy que ne bongo maan yi sax fàtte nañ leen moom turam rek la ñuy. turam mooy dem parce que moom moo si siw moom lañ xam quoi. mais dans tous les cas je pense que peut-être erreur am na te. pour man aussi tamit ñi fësal vidéo bi aussi tamit ñooñu tamit ay seetaan na leen dana ma yàlla baal. non man nee naa. parce que ñi fësal loolu tamit yàq moo leen tax a jóg. site internet yàq image wu yaa aw moo leen tax a jóg. non du c'est pas que yàq image. mais dégg nga ma wax fii ku fi tuwee ni tama. dinañ la tëggee ñaari boor. of ñaay ko wax. bu defu woon duñ ko wax. parce que am na ñu bari ñoo xam te ni defuñu. te kenn déggu leen. mais est-ce que defee li mu ko defee ci biir këram aussi mayu ko droit mu def loolu. lan la ñu woote bu dee da ngeen ko fàtte. lu ñu woote woon. appel. d'accord bongo lu mu fay wuti. soo bëggee rumbaay ak xumbaay. appel bi day jeex. 2 jours la. mais bu jeexee am nga droit sa biir kër wàccee plafond bi kenn du ne déet. bu mu fa fekkan rek. wàcce plafond moom bu mu fa fekk. waaw si kenn du ne déet. mais jusque ni li ñu woote. yow ànd ci ba mu jeex parce que yow fañ ko woote yow yaa fa dëkk. donc ay nit dañuy wuyu si yow yaa war a joxe ko bon exemple pour ñi nga mën a wuyu si topp sa ginnaaw. mais yow booy tànn biir. nga wuyu si bu nga neexee tëgg soirée. ci biir kër gi. doo ne déet. tout à fait. c'est ça donc nag je peux dire que ni elle a fait une erreur parce que moom mi ngi génnaat di jéggalu. d'accord donc parce que commentaire bu ne mu ngi koy jot. elle s'est excusée. si mi ngi excusé wu parce que boo xoolee commentaire am na. déjà loolu c'est pas mal hein le fait. c'est pas mal si parce que le fait de faire une erreur nga ne carrément je m'excuse tamit loolu kenn mënu ci dara dañ la koy jéggal parce que njumte. nit ñëpp a koy def. mais ñi koy xam ñooy site internet yi aussi tamit. si site internet yi ñooy def ne ñun moom suñu mbokk yi dafa am ñoo xamante ne dañoo xaw a doy waar trop. mais dafa fekk ni tamit commentaire yi man damay xool sax parfois ay ree daf may jàpp. parce que am na ci ñu ci yabaate ñoo xamante ni ñu ngi naan bu maquillage amul woon. bu génnee dinañ daw mais tamit dafa fekk ni jongo ma carrément. nee rafet na mel na mu war a mel mais tamit njuumte kenn mënu ci dara mais tamit dañu lay wax pour ba ëllëgee. nga gën a def attention parce que ci média nga nekk. artiste nga kon ñaari côté yi nga sedd tam waroo defati erreur ci àdduna. D'accord. Merci donc Siste Maman pour ces informations yi ngi ñuy glanel yi ngi ñuy andil. di leen wax ne yéen a ngi suivre toujours seen chaîne bi nga xam ne moo di Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent di leen wax ne d'ailleurs lan lañu war a mën a trouver ci Senewood TV am nga looy faral di wax. li ma faral di wax mooy saa su ne Senewood mooy site bi nga xamante ni dafa nekk pour yéen. nee naa leen information people. série ba ci film nee naa théâtre sax ñun la humour divertissement nee naa chaque jour information bu wóor bu leer nga leen di andi parce que bëgguñu kat nga ne yaa maa fi waxoon te amoo benn preuve non non ñun bu ñuy teg fii mu nekk rek preuve lay doon day fekk ñëpp di ko waxtaanee ñu andi leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu safoo tiitaroo ñu ndamoo ñu kat information ci ñun kese ngeen ko mën a xaar donc nag nous sommes toujours avec vous. di leen ñëwal chaque jour ci ay information yoo xamante ni yu wóor yu set yu leer nañ zéro faute. am na solo Siste Maman donc di ñu andil ay informations par rapport à tout ça. di leen wax ne Comet Radio également le son qui vient de l'espace et bientôt le nouveau bébé Dépêche TV également le site qui s'informe pour vous informer d'où le slogan ici on s'informe vite di ngeen ko am également très bientôt sur nos différentes plateformes di wax ne également ñi nga xam ne bëgg nañ fësal seen produit ñi nga xam ne bëgg nañ ñu habiller bëgg nañ sponsoriser émission mais c'est pas compliqué il suffit juste de voir les numéros qui s'affichent à l'antenne le 33 834 68 77 et le 77 79 79 le 77 517 79 79 vous avez la possibilité de nous appeler pour que seen produit mën a fës fi nga xam ne mooy suñu plateau yi nga xam ne moom la ñu amal di leen wax ne du plateau bi kese la ñuy amal am na yeneen plateau yoo xam ne daanaka yeneen animateur ak yeneen animatrice
ñu ngi fii nekk di leen accompagner di remercier également toute l'équipe technique qui nous accompagne avec Mor Diouf, Ta et Aliou. Ta donc à la réalisation et Aliou au niveau des caméras. Alors je disais tout à l'heure que am na ñoo xam ne aussi bëgg nañ la solal aussi tamit. si am na ñoo xamante ne bëgg nañ ñu sponsoriser donc dañ naan nga ñëw ngeen méttiwul. ok ñi nga xam ne bëgg nañ la habiller. si mais du boobaa moom du ma ko nangu man ñu may habiller man kese. ah loolu comme ko leer. SDT waaw ñi nga xamante ni ñooy SDT donc. tëjee nañ leen suñuy buntu comme ni ngeen ko waxee ñëw leen. fii méttiwul parce que ñun tam ñoo mën a jàppalante suñu biir. d'accord tout à fait c'est ça. alors système mami di la système maman rek mami rek laay wax fu muy jëlee mami bi. ah war nañ ko laajte de. justement donc di la remercier di la laaj le dernier message à lancer à l'endroit des téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan jamono ji. le dernier message bi may wax mooy chaque jour de leen abonner di partager di aimer aussi li nga xamante ni neex na leen ci commentaire leen wax leen aussi yéen seen avis parce que ñun duñu kese ñun suñu avis moo war a compter. yéen aussi seen avis dañ koy xaar en même temps. pour continuer suñu émission donc nee naa ku ci am sa kaa ku nekk toog a dima xaar maa ngi ñëw. man moom chaque jour maa ngi sur le net donc. Adamo lan la wax ci kaw yaa. non Adamo man c'est un gars boo xamante ni je peux dire que ni je le considère peu parce que. ah pourquoi. non parce que bu respecté ko nit ñi man rek dina ma neex parce que saaga yi et tout nit ki mën nga ko yedd mën nga ko won yoon mais pas ay saaga parce que saaga rafetul parce que ku nekk war na ko mën a déglu nit booy joxe conseil da ngay xalaat ne ki nga fekk war na ko mën a déglu. tout à fait. mais man Adamo. te ñu ngi fàttali ñu ne mu ngi Sénégal. mu ngi Sénégal si mais man booloo ma ko ci moom li mu def yëpp dara topp ko si. booloo ma ko ci ñi nga xamante ni man référence laa leen def ou bien. war naa di mën a suivre seen vidéo. mais bu amee doole aussi jigéen ñoo ko dooleel aussi jigéen ñoo ko seetaan ak ñi nga xamante ni amuñu fulla seen bopp gars yi nga xam ne pratiquement dina ko soulever. non gars yi xam ne amuñu fulla seen bopp. respecté wuñu seen bopp. donc ñoom ñoo ko mën a soulever parce que man Adamo jour bi ko yaayam woowee en direct. di ko ñaan pour mu bàyyi saaga mi mu ne carrément du ko def man jour boobu laa ko effacé. comment. si parce que moom bu dee cas moom am na wuñ ko war a mën a cas parce que respecté wu yaayam loolu c'est un. yaayam daf ko ñaan en direct mu ne ko carrément du ma bàyyi arrêté saaga yi ba yaayam di jooy man jour boobu laa bari Adamo carrément donc c'est pas un gars boo xamante ni man dinaa bëgg sax di wax ci ay waxam. parce que sequ bu ko ak moom en fait c'est ça. dommage alors. dommage vraiment alors ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois et di leen fàttali ne mun ngeen abonné suñu chaîne Senewood TV l'abonnement est gratuit encore une fois et l'abonnement est une fois seulement que ngeen abonné wu dootoo leen abonné waat. et puis mun ngeen bës également cloche bi pour vraiment jot suñuy notification fii ci Senewood TV di leen jaajëfal encore une fois di espérer que vous avez passé un excellent moment avec nous di leen wax ne dinañ ñëwaat également ci yeneen i cas. très bientôt yeneen i cas ak maman moom cas de jeex. ciao ciao. allez peace out.